ba mu jeex nga ubbi mu tàmbalee ci bopp bàqara tari ba jeexal ñett yooyu ñu ne kan moo ci gën a wóorile ku ci gën a wóorile fi tari rek moo ci démontré noonu la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam demee ci yonante yi ci borom xel yi daanu ko leeral bu soobee yàlla ci kanam kon ndax ki nga xam ne dafa indi ijaasa jàngalekat bi mën na koo sàcc ci moomoon ijaasa bi dafa bokk moom tur mën na ko imité itam dégg nga mën nañ ko koo dénk mu wane ko itam mën na neexlaate itam ñu def ko ci def kéemaan bi it mën nay ab jabar mën na itam keneen nit koo xam ne kii dafa am ay taxayulaat yoo xam ne feeñul waaye ci tari moom kenn mënu la am benn sikk ci li mu def loolu moo tax saaba yi seen xeetu ngëm bokk ci ngëm yi gënoon a dëër kon dégg gi ñu daan dégg alquran ñu di ko jàng ba faw ci seen xel ci seen kanam ñoom it ñu daan ko jàng dëkke ko di dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di leen waar loolu moo daan fooxat seen ngëm alquran nag ñi nga xam ne nit dem na ba mën cee mandee mën cee nàmp faw mu am niveau bu mu àgg ndax alquran géej la goo xam ne amul tàkk yemul fenn ndax bi muy wàcc ñi nga xam ne gisuñu lu dul làmmiñu arab rek ak rafetaayu làmmiñu arab ñëpp bokk nañu saxal ne bi alquran di wàcc rafetaay bi nga xam ne moom la ay alquran yi rafet ak fi làmmiñu arab toll woon ci jamono boobu ci perfection seen diggante xel mënu koo xalaat loolu di phénomène boo xam ne ba léegi mën a duñ ko expliquer mën a duñu ne loolu nanga ma ko waral explication bi yomb na moo di ca yàlla na jógewul ci mbindeef bokk na ci rafetaayu alquran ji yéemoon arab yëpp ñi gëmoon ak ñi di jullit yëpp dañ ne woon ak njabara ci nekk ndax képp ku dégg Muhammad di tari alquran rek da ngay dal di gëm te doo ko tey ba loolu yóbbu leen woon ci ñu tere ku ko déglu ku gis Muhammad di jàng alquran nga déglu ko ñu jàpp la ñoom ñu ko daan tere alquran rafetaay gi mu rafet ak neexaay gi mu neex tax ñoom seen bopp mënuñoo muñ alquran benn bis yonent bi nekk ci néegam di jàng guddi ñoom seen bopp bi ñu déggee baatam mënatuñoo toog ñu dal di génne seen kër di yoot ba kenn ku ci nekk sës ci benn koñ ci néeg bi Muhammad di jànge di déglu muy tari mënatoo dem ba fajar jot bi bi ñu dellu ñu daje ñoom ñett ñëpp ñu daje ci yoon kenn ku ci nekk yedd sa moroom ñu daal di wax ne léegi kat ñun ñii gannaaw noo ngi tere ku déglu alquran kon ñu ngi koy tere bu ñu yëgee ne ñun noo ngi sàcc di ko déglu dootuñu mën a tere kenn te kon adduna bépp daañu ñëw di ko déglu te kon ñëpp daañu tuub bu ñu waxee loolu ñu dal di fasante ne buñ ko defati ca ëllëg sa ba mu tàmbalee tey jàng mën ñu ko muñati ñoom ñëpp kenn ku ci nekk jaaraat fa nga jaaroon ba muy ñetti yoon li ko def moo di alquran téere yi yàlla wàcc yëpp wàcce ko ci ay yonent alquran dafa wuteeg ñoom ndax différence dafa am diggante li ñuy wax texte révélé ak texte inspiré yeneen téere yi maanaam yi ci boppam maanaam message bi moom la suñu borom communiqué yonent bi bu ñu ko yónni mu wax ko ci lamiñ mu nàmp moom nga xam ne ay waxinam la alquran nag noonu la dikkee ci Muhammad yokku ci benn xaraf wàññiwu ci benn xaraf noonu la ko dikkee loolu moo tax alquran wuute ak yeneen i téere yi alquran ñu ne la géej la boo xam ne amul tàkk maanaam yemuwul fenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min xarfin min xurufi alqurani illa wa laha zahrun wa batnun wa lil batni batnun ila sab'ati abtunin xaraf foo gis ci arafi alquran yi am na biir am bitti biir ba amati beneen biir booba amati beneen biir ba muy juróom-ñaari biir juróom-ñaar daf ko wax ngir wane ne lu bari la rek waaye mu ngi ci biir amul fu mu yemee ay alquran maanaa yi ñu ci mën a génne kenn xamul nu mu toll li lay bay ci loolu moo di bi nga xamee ne alquran yéefar yi dañu ne Muhammad ci boppam rek moo ko wax waaye jógewul ci yàlla alquran daf leen a dëkk ne leen arab ngeen ne Muhammad demul fenn fu ngeen demul xamul leen lu ngeen xamul jàngul dara yéen itam jàngu leen na ngeen fexe ba indi fukki saar yi ñëw ak alquran mun na nga ne Muhammad a ko wax kenn mënu ko mu ne leen indi leen wenn saar rek kenn mënu ko mu ne leen nit ak jinne yëpp suñu daje woon it duñu mën a fexe ba indi mukk téere bu ñu ak alquran léegi kon ñu di défi boo xam ne alquran daf ko sànni adduna bépp
ñi nga xam ne bëgguñu l'islam fay mu ngi toll ne suuf te li ñu amee ci ay alal du jeex te nam nañu ci lu dul arrêté propagation l'islam pexe mu gën a gaaw ci yàq l'islam wala yàq xoli nit ñi ci ngëm l'islam mooy ñu fexe ba sos téere boo xam ne dana xaw a niroog alxuraan ba nga xam ne buñ ko indi woon ñii daañu ne mel na ni ñii mënuñu sax dana dugal sikk ndax yàlla moo ne bu ngeen indee téere bu nit ñi ak jinne ñëpp buñ daje woon itam buñ indi téere bu mel ne alxuraan te bu ngeen indi woon fukki saar wala wenn saar rek bu mel ne moom daanu nangu ni Muhammad a ko def kon bu ñu fexe woon ba ñi nga xam ne noonu l'islam lañu bu ñu fexe woon ba confectionné ci arab ñu niroog wenn saar rek ci rafetaayam daañu dugal sikk ci xol yi nit ñi nga xam ne dañoo gëm ne alxuraan te yàlla la jóge saaba yi nag li tax ñoom ñu xam ci alquran loo xam ne kenn xamu ko am ci position bu ci keneen amul woon ñoom ñoo fekkee woon asbaabu nuzul yi maanaam circonstance de révélation yi xew-xew bu xew ñoom fekkee nañ ko ba aaya ji wàcc ñu xam ne lee ko tax a jóg benn ñoom seen bopp daf ci am ci ñoom ñu tukki ab xew-xew am ñu ne nii la ñu ne jógee ñu warante ci bu ñu ci warante fekk aaya wàcc na ci Muhammad xamal ko ne ko nangamkat bu xewee nangamay àtte bi bu ñooñu ak fee fekk aaya ji wàcc ñu wan nañ ko ñooñu daañu xam laay ji li ko tax a jóg ak mun doxee yëpp wala juif yi nga xam ne dañ ko daan jéem a kole di ko laaj ay laaj yoo xam ne ku dul yonent doo ko xam alxuraan ñëw ne ko tontu lii wala ndigal loo xam ne dañoo dem yonent bi ak saaba yi dañoo dem ba toll ci diggante boo xam ne xaw nañu jaaxle xamuñu nan la ñu jëfee ñu warante ku ci nekk indi sa xalaat yonent bi diisoon ñoom ku ci nekk jox ko sa xalaat te xamul ban la ci jàpp aaya ji ñëw wane ne ñu ngeen war a def bu ko defee la nga xam ne noonu la aaya ji def mooy ndigalal yàlla buñ ca doxee daañu xam ne moo gën a jub leneen lépp lu dul woon moom ma ne woon nag ngëm li koy suuxat di ko dëgëral ci koo xam ne fekkewul jamono yooyu waxoon naa ne bokk na ci xalaat tafakkur mooy méditation di xalam say mbiri àllaaxira ti su bàmmeel maanaam sukuraat jéggi siraat bisub pang ba fa jaam ñi daje balaa si ñuy peese gisi jaam ñi gannaaw bu ñu ci jógee kenn ku nekk ak sa kër nan la sa kër di demee te doomu aadama bi ci lëndëm googu lu dul leeru ngëmam du ko gindi seen leer yi ëppante ñii seen leer daj dëkk bi ñu leer nañ di dox mel ne kuy dox ci bëccëg ñooñu mooy yonent yi ñii seen leer tojtal ne montagne ñii seen leer mel ne làmp ñii seen leer du wees seen baaraam yi dañuy tànk nga xam ne loolu rek moo leen di gindi ma ne yonante yi nga xam ne ñoom seen leer àggoon na ci loolu ñi nga xam ne àndoon nañu ñoom te roy leen ci seen jëf te topp leen itam dañuy doon ci ñoom leer yoo xam ne du àgg ci leer yonante yi waaye leer yu màgg lay doon leer yooyu daf leen di guddee ci àdduna ak ci àllaaxira du nekk ba ñu dem àllaaxira waaye fii ci àdduna dana leen waxoon naa sànq ne ñi nga xam ne dañoo takkoo woon ak yonent bi dem nañu ba fu ñu toog bu ñu wéetee dañuy mel ne ñu ngi jànloog aras ak kursi yu jànloog lawxul mahfuz jànloog àjjana ak safara ñooñu ñooy ñu àgg ci daraja yi li ñuy wax yaqin moo di wóolu mooy ngëm goo xam ne dara mënatu koo féete kaw ni borom bu ñëwoon ëllëg la saa di taxaw du tax fa xolam nekkoon yokk lu néew néew du taxit lam daan jëfe mu yokk ko lu néew néew du taxit lam daan wattandiku mu gën koo wattandiku mukk nga xam ne mooy dayop wóolute moom la ñu tuddee al yaqin xam ne yaqin boobu bari nañu ci àggoon ci saxaaba yi waaye ñoom it ak li ñu baax baax ay daraja la ñu woon yu rawante daraja yooyu ñu rawante feeñoon na ci seeni jëf ñoom ci seen bopp am na xare bu ñu doon dem muy xare Tabuk xare bi gënoon a metti ci jamonoy ñàkk jamonoy xiif jamonoy mar bërëb bi ñu jëm sori trop ba tiital xol yu bari ba am ñoo xam ne ñi rocc ko nañu bañ a dem te seenu ngëm kat dara sikki sàkk amu ci bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne nañu waajal xare bi sidna Abubakar radiyallahu anhu ba mu indee ni mu am teg ko ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo gis mu bari mu ne ko loo fa bàyyi mu ne ko yàlla ak yonent bi laa fa bàyyi xam ne kon bàyyiwu fa dara li ma amoon lépp la fab def ko ci yoonu yàlla
ngir wóolu gi mu wóolu ne yàlla mooy dundal mooy rey te mooy wërsëgal te lépp lu mu def daañu ko fay ëllëg te ñu ngi toll ci jamono bu tiis boo xam ne diine ak yonent bi ak jullit ñi toll nañ ci diggante boo xam ne soxla nañu ci lañ gën a soxlaa ndimbal ci lañ gën a aajowoo ndimbal Abubakar Siddiq bu mu duggee këram lu mu fa bëgg a bàyyi rek seet ne lii bu ko jëriñoo tey ci adduna yi bu ko dawaloon ci yoonu yàlla ci bis bii tey bu ëllëgee dana ko jëriñ bu ëpp loola le mu fab loola du ko fa néeg a bàyyi ba bale këram ba mu set lépp mu def ko ci yoonu yàlla sidna Omar radiyallahu anhu nit ku yew woon la ku yàlla sopp la woon dëgg la te sopp Muhammad sallallahu alayhi wasallam te gëm diine nit ku àggoon ci yàqin la ci wóolute mu def ci ijtihaadam ne alalam ji ko yàlla jox daf ko war a xaaj ci digg ba ndax yàlla soxla na tey yonent bi soxla na te dañoo war a waajal leen bi mu xaaj ko ci digg ba bu mu indee alalam lu muy def ci ñiy waajal xare bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loo fa bàyyi mu ne lu mel nii lu toll nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne seen daraja ci yàlla mu ngi demee ni seen jëf yi demee moom Abubakar ak Umar ñooñu yëgatuñu woon xiif yëgatuñu mar seetatuñu ëllëg lan la ñuy denc ngir bu ëllëgee bu ñu soxlaa nangam mën koo jëriñoo ndax iman maanaam ngëm yàlla dafa lekk seen xol ba mu jeex tàkk ba seen bàyyeelatu leen xalaat boo xam ne daañu ko xalaat pour ëllëg naka noonu ñu bari ci saxaaba yi meloon nañu noonu bu ñu seetee jaar-jaar yi ñu jaar ak tolluwaay yi ñu toll nga xam ne képp ku àggul ci yàqin boo fa tolloo dara mën naa xew ci yow loo xam ne lii daañu mën a seet ëllëg ne fii kat jamono yi ñuy xare ji Badar ñetti téeméeri nit rek dem di daje ji junni nit ñoo xam ne waajal nañu xare ba nañ ko war a waajale te li leen yëkkati du dara lu dul raafal leen ñoom ñooñu ba kenn bañ a des ci ñoom ñu ñetti téeméer nga xam ne kon kenn ku ci nekk ñetti nit nga war a xeexal wóolu yàlla ak jaay seen bopp jaay seen adduna jënde ko àllaaxira tax leen ñu soobu ci loolu le nga xam ne kenn ku ci dee shahid nga xam ne daraja shahid ñoom ñëpp dañ koy xemmem kenn ku ci nekk moom ngay wut shahid mooy lan shahid mooy nit koo xam ne dafa dem topp ci yonent bi di xare ngir yëkkati baatu yàlla ba ñu rey ko kooku dañ ne amul laaj ko bàmmeel te darajam yomal xiyaam fa kanam yàlla daraj réy la amul lu ñuy seetati ci lu bon ndax nit ki ba nga xamee ne génn na këram te fas yéenee dee ngir yàlla jaay na léppam fasatul yéenee dellu si ñàkk a dellu si googu mu fas yéenee nga xam ne dara ci àdduna lu nit di bëgg defatul ci seen xol amatul dara lu ñuy fàttaliku di ko bëgg wala mu di leen tax a dellu wala ñu di ko xalaat noonu seen xol sete ci léppi àdduna noonu lañu sete ci léppi bàkkaar ba nga xam ne daanaka aajuwoowuñu ku leen jullee wala ku leen sang wala ku leen dara nga xam ne daraja jooju ñu am te xam ne shahid boobu moo leen koy jox kenn ku ci nekk yaa ngi ñaan sa borom boo demee am ko nga xam ne ñi gën a bari ci ñoom dañoo fasanteeg yàlla seen borom ne ko jaay nañu leen seen dund ba fu ñu mën a yem ba nga xam ne ñu yàgg-yàgg dootuñu bu ñu dellu seetee yàllaa leen delloo si waaye du béréb boo xam ne bii ragal nañu ne ku fa àgg da nga dee ñu di ko teet ngir bañ a dee Abubakar nag ëpp na leen ci loolu ba yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne law wuzina imaanu abi bakrin bi imaani ahli lardi la rajaahum bu fekkonte ne ngëmuk Abubakar dañ ko teg ci plateau balance teg ngëmuk waa suuf ñëpp ci beneen plateau ngëmuk Abubakar dana leen ëpp doole ndax Abubakar moom dem na ba xalaat gi muy xalaat yàlla màgg gi yàlla màgg ci xolam ak li nekk ci kanamam ak xàq yàlla ji nga xam ne sàkku nañ ko mu sàmmoonteeg moom na mu waree te mu xam ne mënu ko tegoon na ko tiis ci xolam ba resam lii ci boppam mel na dañ ko wàjj ba nga xam ne su waxee xetuk res wu ñu wàjj mooy xeeñ nga xam ne dafa gëm ba li nga xam ne moom la ñuy wax xol bu sooy xolam dafa sooy dem na ba nga xam ne gëmatul ne dara dana waral dara gisatul dara lu dul àtte bi yàlla gisatul ne lekk dana tax a suur gisatul ne naan dana tax a màndi gisatul dara lu dul coobareel yàlla rek kon ci moom
coobareel yàlla mooy tax nit mandi mooy tax nit regg mooy reyit ku dee waaye di sabab yi nga xam ne moo nekk ci àdduna gisatu ko woon ñu bari ci saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam mas na ne feek ñetti fan jenn waaye dana ros si ci yéen waa joo xam ne ku bëgg a gis ku bokk ci waa àjjana na ko xool ba ñu amee ñetti fan ñu toog ca béréb ba waa àjjana tëll ñépp xool ko ñu di ko xool aw meloom di seeni melo rek mel ni ñu mel am ku nga Abdullah ibnu Amr ibnu al-As ci dañ ko paam ne waa ji daal danaa nemmi ko ba xam lan la wuuteeg nun ak lan la ñu gënee ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tagg yi di wane ne it ne moom mu ngi dund ci àdduna te leer na ne waa àjjana ba mu demee wan ko ne daal dafa jubóo di ko waajuram ba mënul la dellu ca kër gëj kooka yaatal ko mu am ak moom ñetti fan waaye bi mu seetee gisul ne genn jaamu yàlla gu muy def am na goo xam ne bii ñoom defuñu ko bi nga xamee ne nag ñetti fan yi mat na ba muy dellu xamal ko ne man kat dara taxul woon ñu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ci yow dara mu bëggoon a seet nag ana lan ngay jëfee te man gisuma lenn looy jëfee lu wuteeg li ñuy jëfee waa ji wax ko ne ko waaw man di li ngeen def rek laay def waaye nag jullit bu mu yéene naa ko li ma yéene sama bopp ñu ne teg na ca ne ko adduna bépp buñ ma ko joxoon ñu ñëw jële ko ci sama loxo du tax mu naqari ma bu fekkoon ne jox nañ ma adduna yëpp bàyyee ma ko yëpp du ma tax a bét danaa fanaan ci sama kaw lal te sama xol mere benn jullit wala bañ kenn du ci nekk ba sama ba mu jeex Abdullah ibn Amr ibn al-As ne ko waaw kañ loolu mooy li nga mën tamit mënuñu ko man day danaa julli di naafila guddi jot ba mu jeex damay fanaane naafila bëccëg yi damay yendoo woor waaye nag buñ ma mayoon rek am xar ma bëgg te buñ ko nangoo ci man it mu naqari ma yow daal te yàlla gënal na la ci sunu kaw ngëneel loo xam ne lu bir la loolu bu mu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njàngaleem la doon yeete ne ndi leen alquran waxoon ci biñ jógee ci yomal taqal jamaani suñu borom jëf na li mu jëf ngir yéen jullit ñi lépp lu leen dal bu leen ci amu naqar lépp lu ngeen ñàkk bu mu leen naqari lu ngeen am ci xéewalu adduna bi bu leen ci dëkk noonu la jullit war a mel li kay laa tahzanu ala ma fatakum wala tafrahu bima ateekum jullit bi xolam dafa war a toll foo xam ne yàlla moo koy fees dell ba dootu gisati leneen lu dul yàlla lu mën a am ci àdduna am gi ak ñàkk gi ñoo war a yem ci moom képp bu ko defee day nekk gor soo xam ne yàlla dong nga koy moom leneen lu dul yàlla dutu ko moom xolam dara du ci am wàll lu dul yàlla jullit bi bu melee noonu ak métier mu mën a métier woo dana ko jëfee te dana ko sellal na mu ware te dana ci am njëriñal addunaam li nga xam ne moo tax muy sabablu dana ci am it yool boo xam ne dana toll ne bu doon jaamu yàlla te bañ a noppalu bokk na ci li nga xam ne mooy wane ne ngëm jaam dëgër na bari tuub fu mu toll di tuub bokk na ci sopp yàlla ak sopp yonent bi soppit képp nit ku baax soppit jullit ñëpp ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na almar'u ma'a man ahabba jaam bu nekk yaag ña nga sopp yéene ànd ëllëg sopp yàlla nag ci xol waxtu woo xamee ne fees na xol ba leneen xajatu ca suñu boroom day muri xol bi kiiraay yi dox digganteem ak moom bu kiiraay yooyu dañee yàlla rek mooy fees xol bi suñu boroom dana dindi moomeelu lu mu doon ci xolub nit kooku ba mu des moomeelu yàlla bu ko defee jàkkaarloo gi muy jàkkaarloo màggu yàlla ak taaru péey ba dana tax dootu bëgg lenn ci àdduna ndax péey suñu borom bi nga xam ne xel mënu la xalaat lu rafete noonu te itam jeneer mënu la jeneer ba ñu di ko jege am na jaam ñoo xam ne suñu borom defal na leen ñu di ko gis ndax xam ngeen ne suñu borom li mu bind te mu rafet dara ñëw ci àdduna ñii nga xam ne moo nekk malakoot la ca gën a néew gën caa ñaaw
waa adduna mënuñu koo xalaat di yónni sidina Jibril alayhi salaatu wasalaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko daan gis toog na jëmmi jamono boo xam ne gisatu ko xamatul lu muy def ndax namm ko ndax rafetaay bi nga xam ne sidina Jibril rafet na ko nga xam ne waxtu muy wax ak moom neexaayu baatam ak wax ji muy wax day tax bu ko keneen déggoon dootu bëggati dara ci àdduna dootu xamati lu muy def yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu toogee jamono boobu te gisul sidina Jibril waxtu bi nga xamee ne dellu siwaat na ci moom dafa nooyi bu baax ne ko ay Jibril yow daal ni ma la namme woon yàlla rek a ko xam mënatuma woon a toog te gisuma la mu ne ko man de maa la rawoon maa la gënoon a namm waaye nag gannaaw mënu maa ñëw ci lu dul ndigal loolu rek moo ma téye woon kon jaam bi nga xam te suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne ñetti yoon la ma sa gis sidina Jibril ci melo wa ko yàlla bindoo dëgg nga xam ne kon bii ñëw ci moom dana am melo woo xam ne moom lay dikkee ngir mu mën koo dékku mën koo gis mën a wax ak moom waaye melo wa nga xam ne moom la meloo dëgg nga xam ne noonu lañ ko bindee bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko gisee dafa xëm ndax attanu ko te sidina Jibril kat am na yeneen i jaam yoo xam ne moom it bu leen gisoon noonu lay xëmee seey te ñoom ñëpp ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañ leen bind ndax buñ seete sirru Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoom amu ci ñoom kenn koo xam ne kii attan na ko ndax ka nga xam ne moo gën a xejj ci jaam ñi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ ko muri leen kiiraay yi dox diggante jaam ñi ak darajay Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu des juróom-ñaar fukki junniy kiiraay benn bu mu ci jegee day seey ni nga xam ne karaw buñ sànni ci safara noonu lay seeyee sopp boobu nga xam ne waa ji nga xam ne suñu borom di li ne kiiraayi xolam digganteem ak boromam noonu lay soppe suñu borom ba nelaw dootu ko am nelawam day néew lekkam dana néew ndax di ko xalaat waa adduna bi buñ waxee wax ji day naqari fi moom ba muy bëgg a waccu ku mu ci xool da ngay ñaawaay boo xam ne dootu la bëgg a gis waaye dana nekk ci digal yàlla mu mel ni nga xam ne noonu la yeneen jaam yi ci des mel ba nga xam ne day mën a dëkk ak jaam ñi niroog ñoom ci lépp bokk ak ñoom ay jëf bokk ak ñoom ay melo te du wuteeg ñoom ci dara nga xam ne loolu moo di meloom moo di matam loolu nga xam ne moo di al mukashafa mooy yuri kiiraayal malakoot nga xam ne bu ko suñu borom defalee ab jaam daf koy dal di jagleel yërmande ngërëmam te ngërëmam bu ko amee dootu amati benn coono ci adduna du ci àllaaxira bokk na ci ngëm alqiyamul maanawiya nit ki gëm ko te min xaysu irtibaatuha bi qudratillahi wa bi jalalillahi la min xaysu zawaat jikko yu rafet bokk na ci ngëm jikko yu rafet yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu toll daf ko daan jàngale te moom la melowoo woon itam naka noonu bëgg say wajur bëgg say mbokk bëgg sa mbokk jullit bëgg say dëkkandoo bëgg sa réew mépp ndax xàq yi nga xam ne moom la yàlla teg ci sa diggante ak ñoom loolu bëgg gi nga koy bëgg daf lay gën a jegeel yàlla ndax bu fekkee ne da nga ko bëgg te yàlla dong nga tax da nga seet ne lu nekk xàq yàlla nga ca lépp loo gis ci àdduna muy mbindeef muy dund muy lu sax muy lu ñu teg ci béréb yàlla mi ko sàkk dafa xam xàq te dafa am anam goo xam ne gi loola yeewu na ko ci yàlla yeewu goo xam ne yeewu bu dëgër la amit anam goo xam ne daf koo yeewu ci mbindeef mi yow kon mbindeef mii wala jëmm ji ngay jan lool boo da nga war a seet ne am na anam gu mu yeewoo ci yàlla te anam googa war nga koo sàmmoo te mooy aji bind ji lu nekk kon nga sàmm ca xàq ki ko bindoon loolu mooy ormal suñu borom dëgg ormal loolu bokk na ci rafetu jikko nga wane ko ci say dëkkaale jëflante ñoom jëflante bu rafet kenn ku ci nekk loo xam ci moom lu koy jëriñ nga wax ko lépp loo xam ci moom ci lu koy lor nga xamal ko fépp foo ko mënee dimbali nga dimbali ko bépp boo xamee ne bii mën nga koo defal lu koy jëriñ nga def ko te yàlla rek tax bu ko defee nga xam ne kon yaa ngi yóbbulu ci sa jëfi àdduna yépp waxtu woo lekkee waxtu woo naanee waxtu woo seetee nit waxtaanee feek yéene ji nga xam ne moom la lislaam sant nga am ko ca ci jëf joojale yaa ngi jaamu yàlla bi nga tàmbalee xam ne ba bi nga fi jógee kon sa jëf yi nga jëf yépp bu ci nekk ak jaamu yàlla la te yaay soog a jox orma yi ci mbindeef yi xaqi orma ji dëgg yaa ngi soog a sàmmonteeg moom ndax adduna lépp lu fi nekk rek yàlla indiwu ko fi neen ndax yàlla namul adduna ràpp wala mu raaf
dafa bëgg adduna ji nekk ba waxtu wa nga xamee ne ci la ko fi jëlee bu booba jotee bu soog ko fi jëlee kon lépp loo xam ne liggéey nga ko ci lii defar adduna te nga xam ne bëgg adduna wala bëgg sa njëriñal adduna taxul lu dul da ngaa seet xaq yàlla loola le ak jaamu yàlla la moo tax ñu ne amal li dunyaaka ka annaka la tamutu abada wa amal li axiratika ka annaka tamutu gadan na nga jëfal sa adduna ba mel ne doo dee mukk te nga jëfal sa alaxira ba nga xam ne buñ ne leen woon ëllëg ngay dee na nga jëfe noonu ngay jëfe ndax jëf bi ngay jëfe adduna du ca da ngay jëfal sa bopp rek boo doon jëf loo xam ne lii doo ko fekkee njëriñ li it da nga koy jëf ngir ñëwee jullit ñi ak jaami yàlla yi ñu jëriñoo ko loolu moo tax ñu xaraamal itam yàq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fekk jaam boo xam ne ci saxaaba yi dafa doon jàpp muy sotti ndox mu bari mu ne ko yaa ngi yàq de mu ne ko ndax yàq ngi ci mu ne ko ah kay bu fekkoon ne da ngaa nekk ci booru géej gi di as ci géej gi di jàppit yàq tere nañ ko maanaam nga tànk ndox mu ëpp tere nañ ko ndax loolu lépp daf fekk nga bañ a ormaal leen tere bañ a sàmm orme yi ci bind lii ci li mu bind ndax boo sàmmoonteeg ormaam da nga wormaal li nga xam ne moo ko bind ndax wormaal ko moom ci jëmmam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kenn ci yéen bu yoroon caru garab bu mu war a jëmbat te saa tàmbalee taxaw itam bu ko mënee jëmbat balay saa di taxaw na fexe ba jëmbat ko kon wane na ne nit ki feeg mu ngi ci àdduna dafa war a defar àdduna nag ngir xira àdduna nag taxul àdduna kese taxul ñu war a defar àdduna ndax àdduna ci boppam yàlla ni mu ko gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ni àdduna doyadee fi yàlla mu ngi mel ne gàtt bu medd ba ñu sànni ko nee na bañ ko peeseeg laafum yoo ma dafa wat àdduna bu fekkonte ne àdduna tolloo naag laafum yoo ci diisaay ca yàlla kon benn yéefar kenn ku wedd yàlla du ci mos mukk benn guux naaw nag adduna noonu la ko yàlla woyefale waaye lim ci nam mu di jaam ñi nekk ba mu leen fiy jëlee nga xam ne keroog ba mu sàkkee adduna taxawal fi doomu aadama mën nanu ne aadama mi nga xam ne noonu la ñuy waxe ci diine moo di nit ki njëkk yàlla njëkk a bind wala maa wuy wax nañ coow yu bari ci aadama ndax fekkoon na ay nit yu bari nekk fi wala moom moo fi njëkk a nekk ñun ñëm fekkoon ndax ay nit lañ leen mën a tuddi dëgg-dëgg wala du ñu ay nit wala bu ñu dee ay nit ndax nit ñu yeeyoo turu nit lañu wala yeeyoo wuñ ko li mën a am ak lu mu ci mën a doon daje nañ ci ne nit ka nga xam ne ci moom la soqi koo nit ñii ci àdduna ba léegi kooko la ñuy tuddee aadama te kooko yonent la bu ñu yónni woon ci kaw suuf bi nga xamee ne suñu borom xamal ne malaayika yi ne leen danaa sàkk ku ma wuutu ci kaw suuf ñu xam ne doomu aadama lay doon ndax ay malaayika ñoo daan nekkal yàlla ci kaw suuf ak yeneen i mbindeef yoo xam ne du ñuy doomu aadama bi nga xamee ne nag wane ne ki nga xam ne moo tax ñu sàkk béréb bi te ma di ko fi indi malaayika xam ñi fi njëkkoon a nekk liñ daan jëfee lépp ñu xam ne bu aadama ñëwee itam moom ak i sëtam loola la ñuy jëfe ñu ne ko yàlla yow kat fii boo fi indee koo xam ne kii daf fii moy di fi tuur deret di fi génne sobe du yell ñun ñi nga xam ne duñu lekk duñu naan sàbbal rek ak jaamu la ñuy dëkkee ñun nga fi war a teg suñu borom xamal leen ne leen suuf si secret laa ko fi indee te dugal naa ci biiram loo xam ne aadama ak i sëtam rek ñoo mën a dindi secret yooyu aadama ak i sëtam rek ñoo mën a wane xikam bi nga xam ne moo tax ma bind suuf nga xam ne suuf dafa daal di mel ne kon bato boo xam ne dafa war a tukkee fii jëm bërëb sàngam ñu prévoir ci biir bato bi nit ñi ci nekk ak ñi fiy juddu ci diggante boobu may àgg foofa ak li ñuy aajowoo ci ay yére tawat yi nga xam ne dana fi xew buñ tolloo bërëb sàngam ak la koy faj ak bu ñu baree la leen di dundal ak ñi fiy soppi yëpp la nga xam ne moom lañ ca war a jëriñoo ak nañ ko war a jëfee yëpp ba boobu may àgg fa mu jëm النجم بحث أولان بحث إيتيال كتبه بألو وتؤولتنا أفحال لطنني ذلته فتلو ومعتبني بحالا حال قتل ندغل لما الدخان تنر المتل وحال قتل ما عني ذله يآي بطب وطوطو أحرب وطوطو وتاحلات المعون ما عني ذل البيت وفي كلمات من النت فعلوا أبريه لعبو ضامد أبريه لعت معنى أنزل لطرف قتل لطرف فنجة عتل قايد أو ضبعا قايد ويسلم لي حرنا محرن على الحال اللي بمحر ويستخدم اللطف
منكم عن ذي فلا أتهل اللطف وإن لهذه البال سوف لو رحل أرى عن حال